tubaab bi waruñu leen a jàppee takk jabar ci tubaab bi waroo koo jàppee comme sa jabar ji nekk Sénégal. kay am na tubaab yoo xam ñoo gën jabar yi nekk Sénégal. lu leer ngay wax ni nag. leer waaye tubaab yoo xam ñoo gën jabar yi nekk Sénégal. takk tubaab fii nii tuubal ko mu nekk ci diine l'islam. bokkul a takk ab sénégalaise boo xamante ne danga koo fekk mu judd ci l'islam màgg ci yaru ci. te diine wax loolu. waaw diine ko bokkuñu. léegi nag pourquoi ñun bu ñu takkee fa ay tubaab te gars yi dañu takk fii tubaab nëbbu ko seen loolu sax loolu. leneen la l'islam da koo wax. bu la mën ngaa tukki bitim réew boo bañee jàdd wala ngay moy nga takk suuf. ngir rien que bañ a jaxase loo xamante ni ak li nga nekk bokkuñu mais jigéen ngi nga takk jàppee ko sa nawle. xamal ni kii sa nawle la jox ko li mu yàllool mooy cër. bu yàlla dogalee bant am ci nga xam ni kii ci la amee. jigéen nga xamante ne takkoo ko nag moom da ngeen a nekkoon seen nafsu ba loolu am ci tamit yow góor gi assumer ses responsabilités xam ni lii yaa ci nekkoon ak moom ba muy neex li nga ci doon wut daa romb dayoo ba xamal ni fii la yem responsabilité yi assumer ko. oui sa doom la say doom lan. bay ci sa waar parce que daan yaa koy yor ëllëg de. ngay dégg. daan yaa koy yor ëllëg de ndaw si bu màggee fii juddoo fii nii màgg fi doonu bi yéefarit mën naa nekk xaw ma nag mais xam naa ni moom daan yi bu dee 180 yi moom yow lañ koy doon yow bàyyam ndax yow li nga war a def defoo. dëgg la mu nekk lu am solo. nañu jël ay mesures fermes ci doom yi ak jigéen ñi nga xamante ne moom lañ fi tàkk jox leen seen cër respecté leen xëcc leen andi leen ci diine boole leen ci suñu communauté bi suñu population sénégalaise bi nga xam moo fi nekk. fexe ñu xamante gars yi ba bu ñuy wax ak ñoom sax amaana maara d'Italie bu sa baay wàññeekoo fii nii. dina xam ni nga maas mën di wax ak moom. ma koy wiññi mu may jox cër mais am na ci ñoo xamante ni xamuñu ma xamuñu njaga xamuñu kenn boo tax ak moom di wax ak moom lu mu la wax yaa ko tooñ. dëgg la lu leer ngay wax nii mu nekk message bu am solo. yaa ngi dégg loolu lu am importance la quoi nañ ci taxaw. sa kàddu gu mujj. waaw sama kàddu gu mujj mooy maam daanaka yaakaar naa li nga xamante ni yaakaar naa mën na am na njariñ ci émission bi wax naa ko li may wax daal mooy maanaam sénégalais daay nañu booloo nekk benn. yërëmante. surtout tappe xol yi. tappe xol yi maanaam julli gi nga xamante ni moom lañ doon mu nekk loo xamante ni dañ koo diwoo rek. na nekk suñu biir ñu koy doxe jàppalante yërëmante bàyyi waxi ginnaaw yi. bàyyi jëmale nit foo xamante ne tàggu la te xamoo fu mu jëm nga jékki-jékki wutal ko fu mu jëm. ay dégg nit koo xamante ni day dem tàggul la déglul ba keroog mu lay woo ne dem naa barab tel nga soog di wax lenn ci moom. koo xamante ni da nga koo seen muy dem xamoo fu mu jëm bu ko wutal fu mu jëm. dëgg la yaa ngi dégg li ñu andi fii nii li nga xamante ni mooy l'essentiel bi mooy liggéey ku ci nekk ni nga xamante ni moom nga war a gérer sa situation familiale nga gérer ko noonu. continuer ci li nga nekk. leneen li mooy diine ak l'islam buñ ci waree daje ñu daje ci defe ko ni nga xamante ni moom la ko yàlla ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam seen santaane li ci des ñu teg ko nële. surtout nag la ma leen koy rappeler jàppale leen te leen njëndalante meeg jaayante meeg lebalante xaalis yeeg natt yeegi gars yi nañ ko respecté bàyyi di bëgg a yëkkati sa bopp daaneel kee wala nga dem ak xaalisu jàmbur ak yooyu dégg naa parti di ko wax ak yooyu yëpp yooyu nañ ko gars yi tekki suuf. nit bu fekkee da ngay liggéey yor njaboot Sénégal. di leen dundal ci alal yoo xamante ni lewul xamoo fooy mujjee. parce que man de man maas na mu man sama njaboot nekk Sénégal may jël alal bu lewul di leen ko sànni ñu koy lekk man may am toor bi ñoom dañ koy lekk muy neex de xamuñu fu mu jógee mais yow mii bàkkaar bi ñu ci am yow yaa koy gàtt. dëgg la loolu nañ ci bàyyi xel. waaw mu nekk lu am solo.